di nuyu di leen siyaar bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen tey nag bu ngeen gisee ki ma toogal kenn du ko laajte ci wàllu làmb muy Diop ndaanaan Diop bu Baol Diop ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw maa ngi lay fay di la ziar bu baax di nuyu sa caméraman di nuyu Babacar maa leen di ziar bu baax a baax waaw. Diop naka nga gisee làmb ji journée bii passé Albourakh bi journée ñoom Ama Baldé bi biñ doon defee signature fii naka nga koy jàngatee. waaw journée bi neex na macha allah ñu ciy félicité Albourakh ndax yaakaar naa liñ ci bëggoon réussir nañ ko ndax tëgg làmb nit ñi wuyu si la rek dafa neex te stade bi keroog ku ne gis na ne stade bi fees na. combat yi fi jaar tamit combat yëpp mu doon combat yu neex macha allah am na nag ay surprise yu ci am. yu am ci ñenn ñi. surprise boo ñu si mën a wax surprise am na ci journée boobu yaakaar nga. non am na combat boo xam ne surprise la ci nit ñi ci ni ma déggee ñu ciy communiquer mais man niñ ci doon communiquer ak ni mu demee surprise la ci ñoom mais man nekkul surprise ci man ni bëre bi demee muy diggante Pokola ak Talfa ndax nit ñi dañoo jëloon favori bi jox ko Talfa ndaxte dañoo gis ne moom moo sàcc doole mais nag gisoon naa ne Pokola Baldé day bëre ci ay wet. te Talfa bëre bi wet arrangé wu ko ndax kenn mosu koo gis mu mbot mbër wala mbër egg ko ci wet mu génnaat ci moo tax te Pokola Baldé it loolu bëreem la moom day bëri ji ci wet moo tax ma gisoon ne Pokola bis bu duggee ci wetu Talfa gi mën na cee am Talfa mën naa am problème te loolu bëreem la waaw loolu moo tax te ñu bëri dañoo jàppoon ne ki nga xam ne moom mooy Talfa moo ëpp doole Pokola bu ñëwee da koy jàpp daan ko te Pokola dafa doon champion boo xam ne bërikat la juddoo ci keppaaru mbër juddoo ci ay bërekat yaroo ci ay bërekat màggee ci ay bërekat même bu respecté wul li nga xam ne mooy làmb am na lu nekk ci moom muy bëre te bëre yenn bëre yi bu nekkee ci yow nit mën na laa ëpp doole ñaari yoon nga daan ko te du comprendre lu tax nga daan ko. fan la nit ñi teg ne ñu gis ne Pokola respecté wul làmb ci lan la def loo xam ne nii la ñu jaakaar ne respecté wul làmb. waaw Pokola moom man bi làmb ji jeexee wax naa ko li mu war a def mooy sérieux Pokola moom ku ne xam na ne sérieux bi mbër di soxla. ak hygiène de vie bu baax bi mbër war a yor Pokola yoru ko. lan mooy sérieux loo tuddee sérieux comme lan. sérieux mooy boo amee combat nga teel cee dugg dem lalu entraîné ji moytu yenn coow yi ak yenn détails yi nga bañ cee dugg ndax mbër pour nga doon champion gis nañ champion yi fi nekk ñoom Modou Lo ñoom Balla Gaye ñoom Tapha Tine ñoom Eumeu Sène bi ñuy toll fii ñoom Pokola toll nii seen làmb yëpp ci entraîné lañ ko defoon di lalu kenn mosu leen a gis ci yenn yi. comme lamb nekkul loolu quoi li gars yi di xëcc nii booy yi ci toll nii nekkul ne loolu mooy lamb ndax ñoom bañ ci tollee sérieux lañ wane woon ak fonk entraînement ak gëm li ñuy def moo leen andil fii ñu ex ñoom yoon bi ma gis ñu koy jël nii mbër yi ko jëloon ci jamono boobu yëpp amul ku ci sa carrière dem duñ tudd tur nag mais xam nañ ñi fi nekkoon doon ay mbër yu sérieux fonk seen lamb di entraîner di ñëw di bëre si normal ak ñi nga xamante ni ci yenn yi lañ daan dox. kon gis nañ seen carrière yi ni mu demee ñii dañoo taxaw bokkatuñ ci làmb ñii nag ñu ngi ci kaw di fayee ko ay centaine de millions te ñun loolu lañ leen di yéene ñun mbër bu ñuy gis ngay takk ngemb rek bëgg nañ nga fayee ko ci ay millions ndax loolu moo ci nekk sa objectif mbër nekkul ne nekk roi des arènes rek mooy réussir mbër boo demee bañ lay fay 50 millions rek mën naa ne yow commencé ngaa réussir ci làmb boo demee ba fayeeku 80 millions réussir nga. ndax ñëpp mënuñoo nekk roi des arènes mais li réussir mooy nga déparé 100 000 dem ba fayee ko 80 millions loolu réussir la ci làmb. te ñoom bu ñu sérieux Pokola bu sérieux nekk mbër bu sérieux fonk ay entraînement am li làmb laaj mu jox ko ñi mu war a àndal mu ànd ak ñoom loolu dina ko am ci làmb waaw ndax fit baa ngi fi bëri bi moo ngi fi. ko mën a jàng. waaw yeneen combat yi comme. ndax xaaral nga ci loolu bu yomb noonu ci Fils de Balla wala non combat bi est-ce que yombul trop ci Fils de Balla. combat bi yomb na ci Fils de Balla ndax yaakaaroon naa ne Diène Kaïré war na liir Fils de Balla ba xam lu muy bëre mu jéem ko tëj ndax Fils de Balla nag du ma ne lii mooy bëre mais loolu mooy fooram muy jàpp sa ngemb bàyyi benn loxoom fàq la nga romb ak dajale la zongale ak caxabal loolu mooy bëreem kon Diène Kaïré warul woon a nangu moo Fils de Balla ñu àgg ci sëqante ay géño waxuma laan nag ñoom ñu Fils de Balla sëq géño jàpp te moom jàppul loolu man jàppantee man laa xam ne lamb ji day jeex
ndax Fils de Balla loolu forum la te buñ dee xool ci ay analyse dañ naan moom moo ëpp doole kon Fils de Balla bu téyee Diène Kaïré ñaari loxoom jàpp te Diène Kaïré jàppul comme gëm naa ne lu mu bëgg a def rek mën na koo def te moom bërekat la te bërekat bu amee doole teg ci lu mu bëgg a def da koy réussir kon Diène Kaïré lu mu waroon a def jour boobu mooy ñëw xeex ak Fils de Balla ba pare bu song day am moom mu njëkk a dem song dem mu xeex ak moom jéem kaa tuuse yóbbu xel mi njëkk ko ci bëre bi loolu moo nekkoon avantage am ci combat bi. Baba Diakhal Kirikou. waaw Baba Diakhal Kirikou ñoom ñaar ay champion lañ ñëw nañ bëre combat bu neex jox amateurs yi lu neex mooy bëre nañ xeex nañ lamb ñu nag ba mu jeexee détail am na ci ñu naan Kirikou def na 4 appuis deful 4 appuis gis nañ manager Baba Diakhal di assisé mu ne def na recours léegi nag dañuy xaar lan la règlement bi du joxe lan la CNG di wax rek. tey soo dee jàngat Baba Diakhal départ bi am ak léegi jafe di teg lan nga jàpp ne moom la Baba Diakhal wala lan la. non Baba manqué wul gisuma ne manqué na dara ndax mi ngi entraîné normal bi mu ñëwee andi na état te it bëri nañ combat bu metti bëri na ci fulla ak fayda te Baba Diakhal kenn mësu koo gis ci ñàkk jom wax dëgg rek la ñuy wax Baba Diakhal heure bu ñëwee fii dina wane fulla ak fayda dina wane jom lépp lu mbër war a andi rek bi nga koy andi yàlla suñu borom nag lépp lu mu dogal ci yow bindoon na ko avant te moom gis naa communication moom nit ku gëm yàlla la dañ koy encouragé di ko wax ne ko làmb moo ngi ci kanamam waa goo xam dañ koo bëgg bu 5 défaites la tegale te gëm naa ne dimanche bii di ñëw bu doon bëriwaat waa Sam-Sam dañuy jugaat ndax dañ koo bëgg loolu yàlla moo ko def te loolu lu mu dund ak ñoom la ndax man Sam-Sam dama fay fréquenté xam naa ni mu mel ak waa Sam-Sam xam naa ni mu mel ak nit ñi loolu moo tax nit ñi bëgg ko te yàlla rek tax bu amaatoon combat suba waa Sam-Sam dañuy jugaat suba waaw loolu rek la. ñu ñëw si grand combat bi nag diggante Gris Bordeaux ak Zarko lu foofu ban analyse nga ñu ciy jox est-ce que Gris Bordeaux ñu bëri dañ ne dafa war a bàyyi làmb est-ce que jot na mu bàyyi làmb xajal ñoom Serigne Ndiaye ak Gris 2 wala ba léegi da nga gis ne dafa war a def si arène bi. waaw li may wax rek mooy Gris Bordeaux mbër la làmb moo koy teral man mii nii bu ma leeroon bu ma ñëwee ngemb ñëw fii ñu fay ma 70 millions wala 80 millions te ma ci yor sama kër bu ma leeroon damay ñëw ñu daan ma mais xaalis boobu du ma raw te moom mbër la CNG bi ñoo ngi fi joxe nañ ay at ne mbër bu ko am da ngay bàyyi bëre nañ ko bàyyi ak suwaawam bu bëggee bëre bu bëggul a bëre tamit ñu xam ne moom moo jël décision moom ne damaa bëgg a bàyyi mu bàyyi. mais tamit da ngay topp xaalis bi nga fàtte honneur bi ak ñuy topp sa ginnaaw ñoo xam ne dañuy sonn ci yow tey boo daanoo ñoom du ñu reer wala liñ ciy ñàkk ay affaire topp est-ce que topp xaalis bi tamit. non de question de est-ce que bu yàggee du nekk humiliation. du question de topp xaalis mais Gris Bordeaux champion la. Gris Bordeaux champion la jàmbaar la te ba tey moo ngi bay waaram ci làmb Gris Bordeaux ba tey mën naa daan mbër yaa ngi dégg keroog nag làmb ji dafa am nu mu demee. làmb ji dafa am nu mu demee ci digganteem ak Zarko yaa ngi dégg waaw non du ma wax ci cadrement musique peut-être dafa am lu mu xaw a sóoraale ba tax lu mu daan andi woo ko mais Gris Bordeaux lu mu daan andi bu ko andi woon dox ci kaw Zarko xeex ak moom mën naa am dara ndax Zarko bërekat la bërekat waroon nangu mu lay song te jëlul coup bu koo xam ne bu jàppee sa ngemb day def action te yow nga doon xeexkat waru ko woon a bàyyi mu jàpp ko bopp mu waru woon a bàyyi Zarko daw jàpp Gris Bordeaux te Gris Bordeaux xeexul ak moom Gris Bordeaux dafa waroon a wàcc ci tànkam xeex ak Zarko jaxase xel mi loolu moo nekkoon làmb ji buñ jàppantee moom mu jàpp Gris warul nangu Zarko di ko jàpp te moom jàppul ndax Zarko bërekat la waaw. dañuy ñëw ci journée le 16 bi keroog gis nga Ama Baldé ak Franc naka nga ko gisee combat boobu ñoom ñaar bi ñu dawee tase kii daw aw fii ñoom ñaar ñu nga gis ne ñu poñante foofu ak ñu bëri doon wax naan Franc moo bu doole wala dara mais keroog bi ñu dalantee est-ce que gis nga ne doole feeñ na fa wala ma ne la war naa ci combat boobu. combat boobu moom ku taxaw ne diw moo man mbër buñ ci ne yaa man ki ne la yaa man mi ngi lay xañ sa làmb ndax amul ku ci ëpp doole sa morom ni ma leen gisee ñoom ñaar ñëpp am nañ doole te bu dee fit Ama Baldé kenn du ko wax di wax fit Franc tamit noonu Franc mësul mi-temps heure bu ñëwee arène nationale fii bu arbitre sifflé tey def fulla ak fayda dem Ama Baldé tamit noonu combat boobu moom gëm naa ne du mat 2 minutes man ñoom ñaar buñ bàyyiwul seen manin combat bi du egg 2 minutes. yaakaar nga woo. non dafa egg buñ bàyyiwul seen ndax Ama Baldé bu arbitre sifflé moom amul round d'observation day ñëw sa kaw xanaa combat wam bi passé moom ak Gris la xaw a taxaw mais Ama Baldé ak Franc laamu jooju man gëm naa ne jël bu ci dee am bu ci Ama Baldé bu fekkente ne Ama Baldé mooy daan Franc gëm naa ne 4 appuis la ko mën a daane
man ci sama gis-gis. ci sama non man moom ci sama gis-gis. Ama Baldé ak Franc dañoo bokkul ay bëre. Ama Baldé moom maam li ñuy wax moom du mbër agresseur la moom day ñëw agressé la attaqué la koñe la daan la noonu lay bëree. Franc nag moom daa doon mbërum mbapat boo xam te ni bërekat la te Franc bëreem en général boo xoolee combat yu mu bëri yëpp ci wër ndomba lay jeexee yaa ngi dégg. te Ama Baldé nag moom man li may foog avant daane ko Franc mooy Franc daw di song Ama Baldé suruxal ko mais bu weesoo loolu noonu ñu jàppante bëre gëm naa dinañ bëre combat bu metti combat bu neex xeex ba nag moom gaw ma ne dina bëri. waaw xeex ba gaw ma ne dina bëri ndax ñoom ñaar ñëpp ku ciy xeex it gëmoo sa xeex te boo dee xool sax Franc moo gën a xeex Ama Baldé ci seen carrière ndax Franc am na ñu fi kaawate mais Ama Baldé xeexam yëpp buntu la day ñëw dóor la gauche droite daw jàpp bëre. waaw tamit am na ñu kaawate de kati de da koo dóor mu kati junior da koo dóor mu daanu Malick Niang tamit. ak Malick Niang mais boo dee xool dóoram mu daanu yooyu mu am yëpp xeex ba nekkul xeex bu mu saxal la doon xeex ba dóor leen ñu daanu Ama Baldé heure bu xeexee rek day ut buntu pour dem bëre ji te Franc gis nañ ko mu xeex fi ak ay mbër kaawute leen xeex bu sax ndax moom te ba pare moom dafa bokk ci mbër yi nga xam ne dañuy gis ku dañoo am garde kon Ama Baldé tamit il faut que mu xool nu muy xeexee ak Franc ndax Franc doon na mbër boo xam ne door ko kuubu dal jafe na ba pare moom day remise te Ama Baldé it day màmm ci kaw mbër. Caatu Yoff doomu dàngu combat boobu combat bu nar a neex lay doon. ndax ñoom ñaar ñëpp ay xeexkat lañ ci ni ñu gisee seen palmarès mais en général genre combat yooyu ñaari xeexkat bu ñu dajee rek en général xeex du fa am. non ñoom ñaar ndax Caatu Yoff day jàkkaarloo ak yow di la dóor 1-2 Caatu Yoff nag gis naa ko buy bëre pied droite lay teg mais bu bëggee xeex day def changement def pied gauche dem xeexi ji loolu nag bu ko defee doomu dàngu ragal naa doomu dàngu jël ko ci suuf te en général gis nañ ne loolu heure bu ko defee changement de pied boobu heure bu ko defee adversaire am bu ko liiree jël ko ci suuf rek day daan noonu la ko Tyson 2 daanee noonu la ko Caatu Yaraax daanee doomu dàngu nag nekkul mbër buy jàkkaarloo yow di la dóor ay coups da ngeen di jàppante mu siggi génn rocci loxo droite rocci gauche bi di la dóor ay crochet gauche en général mbërim kaaw yëpp noonu la leen di kaaw moo tax gëm naa ne buñ jàkkaarloowee xeex songu amul Caatu Yoff moom moo am avantage foofu mais doomu daangu avantage am mi ngi nekk ci jàppante rocci loxoom dóor loolu lay xeexe buñ demee ci bëre ba nag ñoom ñaar ñëpp ay bërekat lañ Caatu Yoff ñu bëri dañ naan Caatu Yoff xeexkat la moytu leen dafa soxor mais Caatu Yoff dafa mën a bëre ku gis barki démb fii digganteem ak njaaytin xam ne Caatu Yoff dafa mën a bëre ak extra yeneen combat yu mu fi bërekat la. diggante Lac Rose Liss Ndiago nag moom combat boobu bu ñu waxee rek xam naa ne maam nekkul sax ay loo xam te ni maam dañuy sóoraale wala dara. Lac Rose bu daanee Liss Ndiago de astafurlah Liss Ndiago bu daanee ki nga xam ne mooy Lac Rose sincèrement parlé dina ma bett man. ndax Lac Rose dafa nekk favori ci combat bi ak 75%. ndax 25%. ah man loolu laa gis sama gis-gis man. bi ñu gis fii keroog ñu bëri d'accord ci forme bi mu andi fii parce que dañ ne dafa mel ni dafa am lu jël mais entraînement yow da ngay dëggal loolu wala da nga koy wéy. ah Liss Ndiago moom moo ngi ay coach am moo ngi entraîné peut-être forme bi mu yor ñoom arrangé na leen mais man moom bëggoon naa gis beneen Liss bu dul bi ma gis. waaw d'accorduma ak forme bi mu yor ba pare it premièrement ba combat bi taxee waxoon naa ko nee woon naa d'accorduma Liss Ndiago di bëre ak Lac Rose. ndax waaw chance am bariwu ci ndax Lac Rose ku ko xam ne champion la ndaanaan la ci Jackson la jógee Lac Rose dafa toog lu mat 5 ans bariwul am problème mu zone ñëwaat bëreeg Coens bëreeg moom 15 minutes Coens doo ko daan te combat boobu ñëpp dañ ne woon jàpp daan la. mu ñëwaat combat moom ak Fils de Balla ñëpp na Fils de Balla da koy daan moo ko mën mu ñëw tenir ko match nul ak moom mu ñëwaat contre Jackson gën a andi forme ñëw daan Jackson avec la manière kon Lac Rose boobu noonu yaakaar naa ne warul am luñ koy xel ñaar ci digganteem ak Liss man moom sama gis-gis pour man Liss Ndiago amoon na yeneen adversaire bu dul Lac Rose combat bii nag moom bu ci amee ndam wax dëgg yàlla sama analyse laay joxe faruma fenn nag dana ma bett trop ndax ñoom ñaar catégorie yi bokkuñu quoi te Lac Rose tamit nekkul ponkal moo xam te ni daa ponkal rek te dara nekku fa maam nekkul pata bu yambare doole baa nga fa fit baa nga fa bëre bi moo nga fa lépp moo ngi ci moom. non Liss Ndiago champion la bërekat la
moom ak ay moroomam gis nañ palmarès bu mu def su ma juumul moo ngi ci 14 combats la am su ma juumul am ci 3 défaites 10 victoires loolu non am ci 11 victoires boo 14 combats 11 victoires am ci 3 défaites loolu champion dëgg moo koy def mais combat bii nii boo gisee ñu analyser ko nii c'est que Lac Rose ak lim fi def mënuñoo taxaw naan Liss Ndiago lii mooy sansam ci combat bi ak bu defee lii Lac Rose loolu day doon naafeeq te man bu may analyser li ma gis rek laay wax combat bi Lac Rose dafa nekk favori largement ci kaw Liss Ndiago. waaw ci sama gis-gis waaw. xale la li ñuy wax làmb du maas dabante la Liss tamit dafa liggéey ba si foofu est-ce que Lac Rose tamit tey amaana bu làmb bu duloon blessure am wala làmb wax dëgg ci côté am xëy na tey kon duñ wax digganteem ak Liss mais comme que làmb dabante la te Liss dab na ko tamit pour man sama xalaat Liss am na 1000 chance tamit. xam nga làmb bu nekkoon lu ñuy catégoriser moom Liss ak Lac Rose du ñu bëre xam nga loolu bu doon lu ñuy catégoriser ñu ne dañuy peese ñaari mbër yi taxaw mbër bu la ëppee 10 kilos du ngeen bëre xam nga kon Liss ak Lac Rose du ñu bëre ndax Lac Rose lim ko ëppee ëpp na loolu. ba pare bu ñu ñëwee ci bëre tamit Liss Ndiago mën naa bëre mais Lac Rose tamit daa doon daanaanu bërekat Lac Rose boo xoolee combat am ak Sa Thiès bi muy toll ci jamono jooju noonu ci ay moroom combat bu métti bi mu bëree ak Lac Rose amul kum ko bëreel ñi mu bëreel ñëpp da leen daan jàpp daan leen ci 1 minute dem yoonam moom ak Lac Rose bëri nañ lu mat 5 minutes ci bëre day bëre jox ko Lac Rose bëre delloo ko kon Lac Rose tëlewul bëre te bu leen fàtte ne moom mooy borom zatak sa koñ sa gañ te loolu mu daan wax noonu moom lay appliqué yaa ngi dégg Liss Ndiago nag champion la nekkuñ ne dañ koy minimiser wala dañ koy tuutal wala dara champion la jàmbaar la ay moromam moo nekk ñoom Diop de ñoom Mor Kankang Thiatou Daouda Fall ñoo nekk ay moromam foofu bu fa jëloon adversaire mën nañ ne combat bi 50-50 la wala bu favori dee am tamit favori bi nekkul largement mais digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Lac Rose kii bi favori bi dafa nekk largement wax dëgg yàlla bu dee am na sens ci combat bi tamit sens am bariwu ci. Baana Diop ndaanaan Diop bu Bawol Diop bu Mor Kankang ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax di la remercier. waaw jërëjëf maa ngi lay jaajëfal yow tamit di la ñaanal site bi mu dem ba doon télévision incha allah may ñaanal mbëru Bawol yi nga xam ne am nañ combat yàlla may leen ndam ñi nga xam ne amaguñ combat tamit maam yàlla dogal ñu am combat am ci ndam ku ci mel ne Boylo bu Caaroy Sa Thiès bu Ngangunaay champion la mi ngi fi amul combat fils de Katé ñagas numéro 2 BMW ñoo ñëpp amuñ combat yàlla na leen yàlla may combat ñu am ci ndam Ada Boy Bawal dafa doon laaj Sa Thiès bu Ngangunaay di ko laaj fépp ba waxaaleeg promoteur bañ jubóo ba combat bi war a taxaw promoteur bi di ko woo nanguwul jël Ada Boy Bawal yaa ngi may dégg yaa wax ak Sa Thiès bu Ngangunaay Bawal bi war koo jël ba lépp pare ba jël avance rek des ci Ada Boy Bawal mu promoteur bi di la woon nangu woo koo jël génnal ci caaxaan yi nga nekk dimanche nag dañoo jëm ci journée boo xam ne Bawal dañ cee am 5 combats Tafa Leer mooy bëre grand combat bi fils de BM di bëre spécial bi Yanda bu Bawal di ci bëre Saman bu Bambay di ci bëre ak ki nga xamante ni moom mooy Talla Poste bu Caaroy ñoo ñëpp ay bool lañ maa ngi leen di ñaanal ndam lu sedd guy dimanche incha allah yàlla nañ fi génnee ak 15 points ndax man ku ma xam ma ci Bawal buñ demee ba may dékk micro may wax défendre drapeau Bawal moo tax nit ñi xam ma ba may woo di ma wax loo donte nag dañuy def suñuy analyse dañuy wax ci ñëpp mais ñun ay bool lañ kon nag ñoo ngi ñaanal Bawal yëpp yàlla may leen ndam guy gi nag na jël avance Mor Kankang bi te bàyyi caaxaan yooyu mu nekk. jaay mbokk yi mu nekkoon Diop ndaanaan Diop Bawol wala nga ne Diop bu Mor Kankang moom lañ fi doon dalal di leen gërëm bu baax a baax di leen jox rendez-vous samedi drapeau Seydina le 18 journée Ouzin Production 2e édition jaa ngeen jëf mbokk yi.